ok asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu maa ngi leen di ziarat bu baax di leen nuyu waa rapidement ma defal leen vidéo ci li nga xam te moom mooy procédure Dylan Miro bi bu ngeen ñëwee nii bu ngeen duggee ci lien bi voilà donc expliqué waa leen ko tuuti bu ngeen ñëwee mën ngeen connecté ak seen Google Chrome voilà wala beneen navigateur bu ngeen am incha allah voilà kon bu ngeen di soog a dugg nii lay def xaar leen tuuti mu ñëw voilà donc dina rechercher page bi. donc bu recherché li nga xam ne moom mooy passe ba noppi comme nii bu ngeen ñëwee nii lay naan donc fii ngay cliquer pour créer donc da ngay créer compte donc fu la neexee itam dafa nekk en anglais create investor compte voilà donc moom lañ def nii voilà mën nga ko def français bu la neexee wala langue beneen boo bëgg waaw mën nga ko def wala arabe sax am na ci wala am na arabe am na français donc comme neex mën nga ko def langue bi nga bëgg waaw. voilà par exemple mën nañ ko def français bu leen neexee pour que ñu bari gën ko kii voilà donc fii li ñu la def mooy regarde-toi à travers le miroir donc voilà donc loolu dara ñëwaguma ci léegi comme ni ma ko waxee fii ngay gisoo fii ñu defal la créer un compte d'investissement donc fii ngay bës boo fu bësee après mu laaj la say information donc mën nga ko créer ak numéro téléphone wala email donc nag yii moom ni ma ko waxee rek da leen utiliser email moom moo gën voilà. xaale mu recherche tuuti xam naa boo ma ci dama connecté woon sax voilà donc gisoo fii daf ma indil par défaut daf ma indil li nga xam te moom mooy numéro téléphone bi donc fii yow da ngay choisir li nga xam te ne moom mooy sa indicatif sa indicatif pay par exemple boo defee 221 gis nga automatiquement dina la ko indi Sénégal bu dee beneen réew tamit nan nga koy def boo ko defee voilà wala nga wàcc nga xool pay bi voilà bu fekkee numéro téléphone la bu fekkee email la rek da ngay bës fii ci kaw gisoo fii mu defal la email moom ngay bës nga dugal sa email léegi dina am benn message bu mu la envoyé mail nga mën ci jaar voilà donc noonu la ñuy créer compte bi voilà par exemple xaaral ma connecté ak sama compte par exemple voilà gis nga soo dugalee sa email ba noppi daf lay laaj benn mën nga ko jot message par WhatsApp par email wala voilà donc nga ne jàpp ma sama mot de passe su fekkee amoon nga mot de passe fekkee nag parfois fekkee da ngaa créé woon mot de passe fii ci kaw daf lay indi mot de passe maanaam au lieu mu lay envoyer message ci li nga xamante ni moom mooy man dama am compte ba pare nag moo tax voilà moo tax mu laaj ma fii li nga xamante ni moom mooy ni ñu koy waxeeti password maanaam ma fekkee fii daf maa wax I do not remember the password maanaam fàttalikuwu ma li nga xamante ni moom mooy sama mot de passe voilà mais su ma neex man maa choisir ne ko envoyé ma message email xaar leen mu yónnee ma message mail après ma dugal ko voilà lii pour ki nga xam ne am na compte bi la pare donc yónnee nañ ma ko 42 d'accord 14 07 voilà donc connexion bi moom jafewul pour nga connecter am nga option yu bari ngir mën a connecter sa compte daal voilà donc mais c'est aussi simple que ça ni ngeen di créer compte mën nga créer par numéro téléphone wala li nga xamante ni moom mooy sa kii ni ñu koy waxee di sax mën nga ko créer par li nga xamante ni moom mooy numéro téléphone voilà wala email voilà donc bu ngeen duggee nii lay mel léegi fii li ngeen di soxla bu la neex di ngeen ñëw fii ci kaw pour ngeen def vérification bi bu ngeen amee compte ba pare comme ni ngeen koy defee yëpp voilà ngeen def vérification bi gisoo man def naa ko pare fii mais bu ngeen duggee li mu leen di laaj rek ngeen def ko voilà donc bi njëkk bi mooy dafa def jënd action maanaam sans restriction li mu lay permettre voilà maanaam vérification bi njëriñ mi lay amal donc mu ne naaw it is affordable to you par exemple ginnaaw bi ma ko defee ba pare mën na maa jënd ak electronic digital key bi maanaam mot de passe ak ability to add ni ñu koy waxeeti hairs ak invite ni ñu koy wax inviting partners to the structure ak operation with the wallet balance donc ginnaaw maanaam yi l'essentiel da taxu ko am solo lool daf lay wax rek yi nga xam ne tey di nga ci am accès ginnaaw boo defee vérification ba pare voilà donc yooyu la def foofu voilà donc kon vérification bi lii xam nga kon ni ma ko wax man dama ko def ba pare moo tax mu defal ma verification complete boobu mu leen bindal
voilà ba tey comme ni ma ko waxee bu ngeen duggee mën ngeen changer seen langue bi donc settings bi bu ngeen ñëwee mën ngeen changer langue bi ngeen bëgg ngeen def ko langue bi ngeen soxla voilà donc ngeen xool man am na arabe am na français am na yeneen. léegi nag ngir investir par exemple boo ñëwee fii invest in Dylan Mirror bu ma cliquer fii dama ko fàtte mais dama ko waroon def français sax pour mu gën a simple yaakaar naa moom mooy tane voilà xaaral ma def ko français bu ko defee pour explication bi voilà comme que ñu bari français lañ koy def donc pour yëpp pour mu bañ a waroo voilà pour mu bañ a waroo voilà investir dans Dylan Mirror voilà boo ñëwee voilà donc fii voilà donc fii daf may indil man pag yam mais boo ñëwee yow da ngeen di cliquer acheter voilà da ngay cliquer acheter boo ñëwee fii acheter yow nga def montant bi nga bëgg donc ni ma leen ko waxee fii loolu mooy avantage bi par exemple su ma defee $100 voilà donc dafa lay indil ci suuf ñaata nombre d'action nga ci am 222 445 voilà léegi fii itam mu ne la boo xoolee fii mu ne paiement échelonné donc réserver des actions à l'achat pour une période de 2 à 24 minimum 2 mën nga ko def ci 2 mois ba 24 mois voilà donc su ko defee yow yaay choisir ci ñaata weer nga ko bëgg a fay ma sélectionné fii d'accord da ngay coché fii pour mu andil la ko par exemple gis nga ma sélectionné 5 mois daf may kon mois bu nekk maa ngi war a fay $100 su ma defee 10 mois mu ne mois bu nekk maa ngi war a fay $50 su ma ko defee 24 mois nag gis nga daf ma koy defal $20 20,83 te gis nga ni ma ko waxee lii c'est simple voilà ñi nga xam ne amuñ doole wala ñi nga xam ne tey même ñi ngi ci yeneen i pack te bëgguñ mu raw leen ñu ba leen neex mën nañ fa jël pack bu mag mais du ko fay ci montant bu yem par exemple bu ma defee $1000 même voilà su ma defee $1000 def ko ci 10 mois daf may $100 par mois boo ko dee 24 41 gisoo matu sax $50 bu dee pagu $1000 bi donc yaa ngi am 444 890 nga koy fay $41,67 par mois voilà donc noonu la ñuy jëlee kii su léegi su ma kii su ma réservé su ma bësee fii rek day daal di jàll mu andil ma def sama premier paiement comme ni ngeen ko daan defee xaaral ma génn voilà mu andil ma def par exemple su ma ñëwee fii payer à l'avance par exemple man sama kii gisoo comme man daanaka gisoo comme ni ma leen ko waxee am na ci boo xam ne daanaka noonu la mel comme pack bi nekk en cours ni par exemple gisoo nga xam ne 20,84 nga koy fay soo neexee par exemple boo defee aller au paiement daf lay indil li nga xamante ni moom mooy fonction ni ñu koy waxeeti moyen de paiement yi fi am su ma ñëwee système de paiement yi gis ngeen ko le montant sélectionné est trop faible voilà donc maa ngi jéegu dama deful dama ko fàtte damaa def fàtte def montant bi damay defaat retour tuuti donc ma def montant bi par exemple voilà wala ma def 2 mois rek par exemple 2 mois su ma cliquer 2 bàllee ma def man lay daw su ma cliquer 2 par exemple 2 mois mu affiché ma prix li ma war a fay fii voilà donc su ma kiilee aller au paiement daf may wan mu ne 22,73 gis nga mu ñëw su ma ñëwee gisoo fii am na carte bancaire mais bu dee carte bi nee na bu dee bii nii bokk carte RIB bi only for Russian maanaam ñi nga xam ne waa Russie kese lañ ko kii mais ñi nga xam ne ñu bëgg a fayee carte ñoom ab option bi la ñuy choisir bi ci mooy 3e bi 4e bi bokk bii ci suuf maanaam carte internationale bi mooy Visa wala Mastercard bi mais ñi nga xam ne ñu ëpp crypto monnaie la ñuy fayee da ngeen di cliquer fii crypto bu ngeen ñëwee fii am ngeen TRC20 USDT waxuma USDC de USDT TRC20 moom ngeen di choisir boo jàllee dina la andi li nga xamante ni moom mooy adresse bi nga copier ko xaaral ma continuer parce que pour mu gën a kii rek incha allah voilà donc bu ngeen ñëwee fii gis ngeen adresse baa ngi nii léegi boo bësee fii rek mu copier wu xoolal su ma bësee fii automatiquement copier na ko montant bi ma war a envoyé mi ngi nii mu ne 22,73 voilà fii moom c'est simple boo léegi boo defee montant bu noppi boo demee defee dépôt bi rek da koy jël automatiquement amul ñëw di sélectionner pack wala yu ni mel voilà parce que pack bi bala ngaa envoyé nga koy sélectionner
voilà donc léegi noonu ngay def boo demee boo transféré rek da ngay xool baax a baax montant bi mu la bindal nag moom ngay transféré montant exact bi wala lu ko supérieur tuuti voilà bu ngeen bañee mu am problème. donc ci gàttal loolu moom mooy ni ngeen di defee procédure boobu noonu léegi damay copier vidéo bi ñëwal leen nag ci projet bi carrément ci quelques présentations incha allah.